بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجموعة جامع مجالس العلوم سن بوك سن خالد محمد البصيري ñi ngi len di ziyara ñewat nañu ci suñu jotaayu lettali xare yi nga xamni yenenti bi alayhi salatu wassalam amal manam xewon na ci jamonom def nako ak ñi nga xamni ñoy nonu l'islam yefe ñu commencé won ci ghazwat badr al-kubra. بني بدر الكبرى نختلف أم بدر الصغرى. بدر الصغرى نك كوكو خينا دانتي نيو وخون ننكو تي لاجك تونك دانتي نيو نيو جارتي رك واي نيو تي غزوة بدر الكبرى رك نيو يامون بيغا خاميني أبو سفيان بيانتبي عليه الصلاة والسلام جنني موم أكي صحابام جم تا كارفان ابي سفيان فار يالا دوغولول ني غيس كارفان بي يالا ليف ابو سفيان موتش اك كارفان بي مو اندالون فوفا نك مانام دا فا ام لو يالا بغ يالا دا فا ام لو مو نامو تي جلت ني وانت ام لوم نموت نميت كي يفيري وامك موتخ يالا ني لين واخ جولي ني ني لين يين كات باغي ني ген يا كارو لين وون ني موك داغي ني ген ديمو لين دي خيخ لي نين بغون رك موي كاروان ابي سفيان دال ngen bëggona jot watax yalla wa idh ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum yalla bamu len digeeni ñaari kureel yi dal dana ci am bo xamni mom ngeeni jambarol ñaari kureel yi nak kureel karawanu abi sufyan wala mushriku quraysh ben ci ñaar yoyu يالا نين وتودون ان غير ذات الشوكه تكون لكم يين جولي ني نين بغ لول نك ناخ مولين تخونا جن يين دال لي نين غنا صبر موي لي نين تان بول نين تان لو موي كارفانو ابي سفيان مو نين بغ موتاخ يالا نين وتودون ان غير ذات الشوكه موي خيخ موي يفيرو ماك نيوم نيوكو خيخ lol da ngayena beggol lol mom lol bu ngeen jambarlo lol li ngeen beggom moy ngeen baña dajek wa makka ca xex ba nata xex wa makka ñew mushriku makka quraysh ñu xex ak mom lol moy zaatu shawka taqulu lakum waye nak yalla amna lu bëgg yalla wa yuridullahu an yuhiqqa alhaqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabir alkafirin okay يالله يبغ موي أن يحق الحق بكلماته ويقطع ذابر الكافر ويحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون موتا خاري بدر موم كوكو بغا لير تدو ديالو تي أهل السير دغاي اوبي رك سورة الأنفال سورة الأنفال ngay ubbi bu ko defé da nga xam lu bari ci xare mabbu naka nonu xare uhud mom kuko surat ali imran mom kuko lire ku jang surat ali imran jëru ngay delu ci ben te tafsir niko ni yalla faram fatte xare uhud ki ali imran
manam faram fatte wuko ben xare ci ben sabat budul uhud abu sufyan bi nga xamé ni mom mom ndaxte bu fatte ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bam jekke yabal yenn ci ay sahaba ngir ñu gëstu ji ak di lañ bëtu ji caravane quraish far mu am caravane quraish bu ñu ñu japp leen ray ci ay nit jël japp ci ay nit am ñu daw ñu jël loolu manam alal dañ amon leg comme loolu xew xew bobu amon abu sufyan nak mom fep fu muy démé rek bay wagné ko bay xol iska amna ku koy dogalé ci jull ñim dé leg bi mujjé jullé sam ni nak mi xol di xol ba xam iska amna lu koy dogalé iska amna lu koy dogalé kan legi mu am nakum manam ku yoonte bi sallallahu ñu yoonte sallallahu alayhi wasallam jëkke yabal ku ci melle Talha ibn Abdullah la yabal ak ñeneen ñu dem di pour xoli di teru gëstu ji lañ bëtu ji manam caravane quraish bi nga xamé ni Abu Sufyan rombu nako rombu na ñu gis ko ñu gis Abu Sufyan rombu ci lañ ko waxe yentibi sallallahu alayhi wasallam ci lañ gënni leg Abu Sufyan yek na ni wala bok amna ben xats bu mu am sentir na ni jullit ñom ñing koy dogal manam ñing koy ñew diko dogal fan la ak fan lañ tolu ak anañu xamul fan la Abu Sufyan bimu ñewé ba xawa jégué Badr ba Abu Sufyan da doon dem mom da doon xoo ci Badr dem ta fofu nak dara da doon tassi jullit yi leena bimu ñewé ba jégué Badr mu gis ben way bu tuddu Majdi ibn Amr Majdi ibn Amr mom place fofu lay dundu mom ci manam ci gox bobu la nek muniko hal marratika jaysh xamni wuko jaysh Muhammad iska amma ay soldar manam ab soldar ay soldar yula rombu Majdi ibn Amr niko ما رأيت أحدا أنكره إلا أني رأيت راكبين أناخا على هذا التل ثم استقيا في شن لهما ثم انطلقا لي قال قلنا مجدي بن عمرو نيكو من دال جسم في دال أمول كين كو خامني كو في جار تخام ميوم في دال جسم كين كو في جار لودول دال جسنا نياري nit ñaari nit ñu war fas gis na dal ñu war gilem ñaar ñu war gilem ño xamni dañu yeesal seen gilem ca tundu wi ñu daal dem fe ca tembe wut fa ndox seeni baaj biñ amal wut nañ fa ndox biñ jëlé ndox wëg seen gilem demat nañ Abu Sufyan non la saxawon Abu Sufyan dem ca ndax Abu Sufyan dafa ñaw ku ñaw la ku mus la motax doomu Muawiya ñaw gogu da ko jël ci mom Abu Sufyan ku mus la ku ñawa ñaw legi Abu Sufyan biñ ko waxe niko biko Majdi ibn Amr nek niko man da gis na ñaar ño xam dal ci tundu wi gis na ak tal moy tundu xawa yeketiko gis na dal ñu yeesal seen gilem dem ci temba wëg ndox jël ndox wëg seen gilem demat nañ Abu Sufyan dem ci gilem yi fa ñu yeesoon manam fa gilem yi togon nonu mu jël ci nefere gilem yi mu xol nefere gilem yi mu tass ko mu tass nefere yi xol gis ci ay salu tandarma yo xamni mu gis ci nefere yi salu tandarma yo xamni salu tandarma la gis rek muni salu tandarma yi de khontuwa madina la khontuwa yasrib
ñom yasrib lañ ko wax yeferi même ba yent bi sallallahu alayhi wasallam demé gaday ba tuddé def ni medina ñom dañu kontiné di wax yasrib abu sufyan xol ko dal ni hadhihi wallahi ala ifu yasrib hadhihi wallahi ala ifu yasrib abu sufyan ba mu tojé nefaré xol gis ci ay salu tambal mu di wallahi li day xontu wa yasrib ndax wa medina ñom dañu bari tandarma bari gutol ne dañ koy xonté seen gilem muni ñom rek ñofu xonté seen gilem wa yasrib rek kon ñi gilemu yasrib lañ kon wa yasrib ñofu ñewon kon koku julit ñi la abu sufyan dadi dadi kon ñi ngi ci place bi fi ma nek ñi kon manam fi sori wuñ fi abu sufyan dadi jël benen yoon ban yoon la jël yoonu tefes bobu ñu tudé mer rouge al bahr al ahmar tefes gogu la jël nga xam yoon wo kenn manam manam yoon wi fokk nga min digënté sama makka fokk nga min ko lol soga xam yoon wowa légui nak bi nga xamé ni julli motax yalla bi jul kasse yalla ni iz antum bil udwati dunya motax subhanallah karavanu abi sufyan mom rek la yalla tuddu ci alquran manam djublu ci mom manam wax karavanu abi sufyan djublu ci bu abu sufyan bi manam lolou nak ngeene la ci abi sufyan donte bobu tubagul yalla ni julli ni len yeen id antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa والركب أسفل منكم نالن دوغل العدوة الدنيا والعدوة القصوى نالن دوغل فتاي ناخ نين خم لاموي العدوة الدنيا موي فان العدوة القصوى موي فان والركب أسفل منكم لول تامن موي لام كون نيغي دوغل فتاي نين غيسكو photo bi moy al udwatul dunya moy photo bi moy al udwatul quswa li la moy udwa bu ngeen setlo manam ap place la bu xaw yekatiku bo xole badr dafa melle xamna ne buñ ko doon manam bu fekkante nit ki dafa tapale ñaari loxom manam ñaari loxom bu fekke da nga tal sa ñaari loxom nga depp ko ci air bi sa ñaari loxom nga depp ko ci air bi ni nga talale nga tapale len bo len tapale nga xaw len ak sa baramu sankale bi li fete fof nga xaw ko soufel touti ñaari baramu sankale bi nga xaw len soufel touti xama day mel aw tundu wu jige ci kaw badr non la mel legui nak ñaari loxoy ben bu ci nek moy al udwa ñaari manam badr bu nekke genre ci kaw da fay am ñaari tal yuko sekk ñaari yakoy sekk na lolu moy al udwa du lu yekati ku ci kaw wante du lo xam tamit dafa masé tali dafa xaw yekati ko tuti di ak ndang leer lolou moy al udwata ñoy ñaari udwa yi yalla ni yeen julli ji iz antum bil udwati dunya ba ngeen nekke yeen ci udwa bi nga xam mo geuna jige medina moy ad dunya wohum yefeeri ñom bil udwati al quswa ñanga ci al udwa al quswa ñanga ci fa geuna soy medina kon mom ñom seen udwa mo geuna jige mak léegi nag yéen yéen a ngi ci kaw war rakbu karavanu abi sufyan ak moom asfala minkum mi ngi ci seen suuf ndaxte sahil bahr al ahmar tefesu mer rouge bi moom ci suuf la nekk abu sufyan nekk ci seen suuf di dem yéen ngeen nekk ci kaw abu sufyan noonu la jaare daa dem yàlla ko musa moo tax yàlla subhanallah
yalla daf ñu ko wasful melalal ñu ko melal bu clair bo xamni wasfun daqiq in antum bil udwati dunya wa hum bil udwati alqusra ñaar yu yep dañ xaw yekati ko lan mo way dañ xaw yekati ko ndax yalla fa ni war rakbu caravan bi asfala minkum mi ngi ci seen suuf yeen ñaar yeen ñi manam yeen julit ñi caravan abi sufyan mi ngi ci seen suuf bi dem te yegu len ko yeen nak tasse bi ñen tasse fi xamu len won ni manam yeen ci bamuy dem ak ay sahaba am sallallahu alaihi wasallam bamuy dem boori badal xamul ni yeefere la fay tassel yeefere yek bi ñew badal xamu ñu ni julli ñi lañ fay tassel motax yalla ni walaw tawa'attum bu ngeen joxante won rendez-vous kon lahtaraftum da ngeen woute fil mi'ad ci rendez-vous bi walaw tawa'attum lahtalaftum fil mi'ad bu fekkon da ngeen joxante rendez-vous pour dajé fofu manam da ngeen woute manam yu dama am ñu fausé yeen wala ñom dama am ñu fausé wala manam dama ñu xam dinañu yexañu wala dinañu changer place dem benen kon bo muy tul yéféri duñu d'accord ci lolu ndax té yéféri seen position nekulun position bu baax nekulun seen position baaxul kon ñom buñ ko buñ joxone rendez-vous buñ joxé rendez-vous fofa kon bu boba dinañu dana am wouté buñ def wala tawa'attum lahtalaftum fil mi'ad walakin liyqdi Allah amran kana maf'ulan fofé la yalla bëgg lutax liyahlika man halaka an bayna wa yahya man hayya an bayna wa inna Allah la sami'un alim manam subhanallah alquran mo lay wax xare ba neena sur lan sal bo ñu bo top sur lan sal yalla dina la wax xare badul leral la ko bamu leral bo ñew sur tawba yalla dina la wax tabuk bo ñew sur al imran yalla wax la wax la xare uhud bo ñew ci sur al ahzab yalla wax la ghazwat khandaq muy ay ghazawat yo xamni lolu fokku nit julli ci liko xam bu ko defé seen ngëm da yok ngëm kon abu sufyan non la mucce da dem bu ko defé nak waxon na ni quraysh bañu yegé ni abu sufyan mucce na al ahnas ibn shuraiq nga xamni mom mo njitu bani zuhra mo seen njit mom dafa wagneeku mom ak ñetti téméri nit min bani zuhra dañ ñun mom ñi manam sofé abu sufyan mo ñu indi won xex indi wuñu won kon ñun ñi ngi delu abu jahl nak dañ dédé ñun dañuy dem babadur abu jahl ñew dañ ba xex dañ dem babadur tok fofa nos bu ko défé ñu ray suñu gilen nan suñu sangara suñ jami di ñu fekkal ak di ñu wel bu ko defé arab gox xéetu arab dégguñu qabail arab giiri kenn ku ne dana dégg suñu buzz dina dégg ñun ñi kat ñew nañu pour xéx waye kenn fekkuñu fi kon bu ko defé dañ ñi ragal ba abadan legi julit ñom bi yantabi sallallahu alaihi wasallam ñew ba mo gis ni mu yeg ni Abu Sufyan rekina ndax julli ñepp iiru Abi Sufyan caravan Abi Sufyan mo len taxuna jox xex taxul won jox legi yeferi ñom départ nañ makk ñi ñew ndax yeferi bi ñew dañoo ñew ngir xex préparé ci ay ngannaay préparé ci ay nit préparé psychologiquement loolu lañ nafsiyan dañoo préparé ni dañuy xex julli ñi nak ñom xamuñu won ni yéfé ñi ngi ñew wante yaronte bi alayhi salatu wassalam bim ñewé ba badar mo gis ni Abu Sufyan rikina kon da nan kon amul leen xex rek mo fi dess ndax té
abu sufyan rit na kon wa makka yegg nañ lolu kon wa makka ak ñew meunatu ñu delu medina dedet lolu bokku sax ci ci lolu bokku sax ci haybatul islam ma suñu del xex rek ñaata lañ tolu nak ñom ñaata lañ xaw yantabi sallallahu alaihi wasallam xamugo ko julli ñi xamugo ñu ñele ñaata lañ waye xam na ñom makka istiada tam lañu def manam préparation bu complet lañu def julli ñi nak ñom bañ jégué medina di ñew ko préparé wu ñom dañu ñew non rek ndax té nangu ci caravane abi sufyan la ci nek ci ay nit bari bi ah fofu nak yaronte bi alayhi salatu wassalam bam yegge ni wa makka ñi ñew mu diiso mu pakay sahabam ni len هؤلاء أهل مكة قد خرجوا فماذا ترون من أقوى مكة ديني يديو لنجل جسن رفع أبو بكر جوك وخ جرفت عمر جوك وخ جرفت المقداد بن عمرو دالي وخ جسن جوجة نحكي لتغيين تبي صلى الله عليه وسلم دليل جيسو نيوم نحكي أمول كن كنيوم ko prepare xex nga may sax bari wul ñaari fas lañ won ñaari fas lañ yor ak joom ñaar fukki gilem ci ñet témer nit te ñele ñaata lañ manam ñele dañ leen triple legi nak biyen ci bilaje alayhi assalam sahaba yi أبو بكر وح جو رفت عمر وح جو رفت المقداد بن عمرو ما هو مك مهاجرين لأنك يا رسول الله امضي لما أراك الله فنحن معك والله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى اذهب أنت وربك فقاتلا إن هاهنا قائلين غير ابن وحلول ولكن نقول اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون فوالذي بعثك بالحق لو سرت بنا إلى برك الغماد لجالتنا معك من دونه حتى تبلغه المقدار بن عمرو وخم جي ليسان أما صحابة يوحم نعمل أدنى لكبير من يقو تأم تواخو مقدار ما وخون كوريك ما رأك نيخون wax ji ma wax ko moma gënal adna li ci biir kenn ku nek ngeejo nga wax miqdar miqdar ya rasulullah manam defal lila sa borom won defal li nga gis lila yalla won def ko ñun ñi and ak yow wallahi duñ la wax mukk comme banu israël lañ waxon musa niko demal yak sa borom ngeen xex ñun mom ñi ngi fi xexuñu yent yalla musa way dem niko demal yow ak sa borom ngeen xex ñun ñom xexuñ dedet ñun duñ wax lool de ñun dañ nan demal yak sa borom ngeen xex ñun ñi ngi seen demal di xex manam ñun ñi ngi and ak yeen di xex moy lan yow rasulullah manam maana moy lan yow rasulullah wa banu israeel lañ waxon musa bayiko niko demal yow xex ñun ñi ngi fi ñun dañ nan la xexal ñun ñi ngi and ak yow di xex and ak yow مقدار دانكو يا رسول الله والله العظيم بو خوسون نيون تي ايل بي بارك الغيمات بلاص لا تي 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 ايل بي بو ني خوسون بو خوسون نيون جيم تي ني خوس اندك يا ديم باغا اغ يونتي صلى الله عليه وسلم ديسان دالي كونتان motax neesan way abdallah ibn mas'ud neena manam position mak miqdad moma gënalon azna ci biram dak lu ko wax ak yeen ci bi karam gi daaji bel kontam wante ba legi yeren ci bi alayhi salatu wassalam mi ngi am ay baat yu muy xaar ba legi likoy kontan lo deug deg ko ndax tafa ashiru alayya ayyuha nas أبو بكر وخ مني أشير عليه أيها الناس عمر وخ
مني أشير علي أيها الناس مقدار وخ مانام لي وخ لين ما سين وخ لين ما مانام سولو خلاصل لين خلاصل لين أبو بكر وخ مني خلاصل لين وغين وخ كوني وخ مقدار وخ ينتبي صلى الله عليه وسلم كونسان سي وخ دي وانت بليغي دسنا امنا امنا نيمي دغلو ني ورا وخ والان والان صار بليغ وخغن تا موي وا مدينه ني ني مدينه تا وا مدينه سي وخغوت ني وخ ييب مهاجرون لا ني وخ ييب اي مهاجرون لا نخت لان صار بني جايانت تا مكه بني دكي يو جايانت بابا يونت بي غادايغو صلى الله عليه وسلم دا فا بوكون سي جايانت بي دا ني الانصار انصار دا ني ديمبلي الانصار مو نيغا خام دا ني ديمبلي يونت بي صلى الله عليه وسلم بوي خيخ ني ديمبلي لا لغي نك تاي خيخ جوتنا وا الانصار نيغا فا وات يونت بي عليه الصلاه والسلام بغ ريك ديغ وا الانصار ني واخ فوفا نك donte jayante dañu jayante won ak mom mais buñuy xex ak yow kep kuy xex ak yow manam dinañ la defal kep ku ñew medina di xex ak yow dinañ la defal waye nak bu ne ci biti medina te ñom genn medina jayante wu ñoon ak mom da ci buñu genné medina ñu xex ak mom jayante bu amul won manam moy yow ñewul medina légi nak ñu taxaw sa digënté yéfer bu bëgg ñëw naan daf lay faagal wante and ak lepp nak Saad ibn Muaz mo njitu Aws wante Khazraj mo njitu Saad ibn Ubada wante Saad ibn Muaz mom moy waxal wa Madina ñëpp Saad ibn Muaz mi hat bayi len ko xel na ngeen mokal tour bi dinañ ñew ci mom sahabi bu yeme ngi non ku yeme ngi non Saad ibn Muaz ko te mom mo don jitt lansar Saad ibn Muaz ko ka annaka turiduna ya rasulullah fa qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ajal uridukum an tatakallamu ولا اريد ان اجبركم على قتال ولا اريد ان اكرهكم عليه مانام في لي في جانغي موي ماندو تك يرنتي بي صلى الله عليه وسلم نك سعد بن معاذ ابو بكر واخنا يرنتي بلتي بتاي يرنتي بك بن واخ عمر واخ يرنتي بي صلى الله عليه وسلم كنت انا واي مي بك كي مي بك دار اي مي خار ام كو واخ مقداد ابن عمرو واخ ني بليك مي خار رك كي واخ ليغي وا مهاجر يي واخ لا يونس بي صلى الله عليه وسلم بليغي مي واخ اسيروا علي ايها الناس سعد بن معاذ يقول يا رسول الله دا فا ملي نيون غا بغا واخ كون دا فا ملي نيون غاي خار ني واخ يونس بن كو واو يين لا بغ نين واخ نختي بوغوما لينا فورسي نختي خيخ تي بيتي مدينه لول واخانتي وون كو وون lolu bokul ci jayante bi motay yentibi sallallahu alayhi wa sallam ñeen bugguma ene force ci xex te bugguma tamit di len def lolu xamni buggu len ko wa len deglu len Saad ibn Muaz radiyallahu anhu limu wax manam limu selal xol yentibi alayhi salatu wassalam Allahu akbar Saad ibn Muaz ya rasulullah قد آمنا بك وصدقناك وشهدنا أن ما جئت به هو الحق وأعطيناك على ذلك عهودنا ومواثيقنا على السمع والطاعة فامضي يا رسول الله لما أردت فوالذي بعثك بالحق لو استعرضت بنا هذا البحر فخضته لخضناه معك ما تخلف منا رجل واحد وما نكره أن تلقى بنا عدوا غدا إنا لصبر في الحرب صدق في اللقاء ولعل الله أن يريك منا ما تقر به عينك
فصير بنا على بركة الله. الله أكبر. يعني واخ جي دنج كوي واخ سكرو بوبي دي تاخو داخ واخ جو نيهي ني نيما سي غنا نيه نك موي كونتانتي جي مو كونتانال يونتي بي صلى الله عليه وسلم مانام واخو معاذ سعد معاذ واخم جي رك دوينا سي مانام بغ سعد معاذ سعد بن معاذ واخم جي مانام فوك دي نان ام بن جوتاي بو خامي سعد بن معاذ دونغ لاي واخ بالله سعد المعاذ بو اد لي بيب دونك تود دوم جوخ فاي نيو كو فاي غن جوخ نيو كو با ليغي لم ييو تي تي تيرو واخ جي مو واخ جيرينا سي يين مانام ديس نا سي دنو يورنتي بي لو خامي والله الذي لا اله الا هو مانام خولو كو كونتانو يورنتي مانام كو خام دا فا واخ واخ جوني يورنتي بو كونتانتي ban waye nak dina ñew ci Sadu Muaz genn adnam wallahi dañ ci ñew waxam ji dana ko jurul ay ngeene lu bare dañ ci ñew insha Allah Sadu Muaz ni ko ya rasul Allah ñun dañ la gëm deggal la ñu séle ni li nga indi mu moy deug ci lolu lañu la joxe suñu koller suñu fassante bo xam dañ ko fassante jox la suñu baat jox la suñu lepp manam ko leerante ak yow ci dañ lay deggal top la ya rasulullah xam nga la demal fo bëgg dem demal wallahi walladhi ba'athaka bilhaq ma ngi giñ ci nga xam mo la yoni ci deug law ista'rafta bima hadha al-bahra bo xusoon ak ñun ci geejgi wallahi dañ ci xus ak yow bi ñu xoss ak yow te bu boba nak amul kenn koy absent ci ñun ñeppay duggalu ci geejji ta nak ëlëk da amul kenn manam jëmu ñoo bañ sax manam jëmu ñoo xawa di xawa bañ ñoo def ak ëlëk noy de lu tax mu ko dox ñun ñi de ñu mëna muñ lan ñu mëna résister ci xex lañu té tamit ñuy deggal suñu bop lañ buñu tass ak noni ah duñ la wax dara nak wante dana la yaakar nañu ni yalla dina la won ci ñun lula kontan lool kon nak xam nga lan la fasir ala barakatillah demal ci barka yalla fasir ala barakatillah ñu dem ci fepp fo ñu wo ñu wuy la fo tek sa tank ñu tek fa suñu tank fu ñu tass ak noni fo tass ak noni dañ ñu gis dooni gis sa gannaaw rek ci sa wet lay sam Sadu Muaz ana be riwaya bo xamni Sa'd dafa ni da'anika la'allaka takhsha dafa ni ko la'allaka takhsha an takuna al-ansar ترى حقا عليها الا تنصرك الا في ديارهم سعد بن معاذ بنكو يا رسول الله دا فملي داغا رغال ني والان سا با نيو غيس ني نيوم سين دروالا ني باغا لا ديمبلي تي ني باغ لا ديمبلي لودول تي بير مدينه داختي لول لا نيو خانتي وون ديت سعد بن معاذ نيكو واني اقول عن الانصار يا رسول الله إني أقول عن الأنصار وأجيب عنهم من ما يوخل والأنصار من ما يوخل والأنصار من تمت ما يتنطل والأنصار يا رسول الله فض عن حيث شئت وصل حبل من شئت واقطع حبل من شئت وخذ من أموالنا ما شئت وأعطنا ما شئت وما أخذت منا كان أحب إلينا مما تركت وما أمرت فيه من أمر فأمرنا تبع لأمرك فوالله لئن سرت بنا حتى تبلغ البركة من غمدان لنسيرن معك فوالله لئن استعرضت بنا هذا البحر فخضته لخضناه معك لي حمد lolu fofu lolu Sadu Muaz wax moy lañ waxone ba ya rasulullah
jokkol kula neex dagal kula neex suñ ala la ni jël ci lula neex jël ci lula neex jox ñu lo neex li nga jël moy liñ gëna bëgg ci suñ ala lool moy lan manam li nga jël manam li nga xari mom nga jël mom lañ gëna bëgg ci suñ ala li nga bayyi manam li nga xari mom nga jël ci ñun moy li nga xamni moy lo jël dal lool mo ñu gënal ci ala ji kon nak li gën li ñu gënal ci ala ji lool lañ lay jox ci lepp lo xamni dañ ñu ko diggal sa suñu mbir mi ngi top sa mbir yow wallahi bo dugo ak ñun ci il bi ñu dox ci and ak yow bo duggé ñun soobu ci geej gi soobu and ak yow moy li jox nak fofu nak yenenbi sallallahu alaihi wasallam dal nak siru wa abshiru fa inna allaha ta'ala wa'adani إحدى الطائفتين والله لك أن الآن أنظر إلى مسارع القوم نريد أن تقول يأتي بجلل صلى الله عليه وسلم وكنك جمل يجب جم تنك ما يليني بيغلني نين بيت بيلي خمي يالا ديكنما ياري إحدى الطائفتين ياري كوريليه yalla digna ma ci ben ta moy ban moy caravane abi sufyan wala quraish ta moy quraish yantibi sallallahu alaihi wasallam neena wallahi dafa melni mangi ni di xol noni euleuk fagn nara daanu de mang koy xol ni mang koy gis yantu da di jog and ak ay sahaba kon nak legi jeexna contane na sahaba yi ñom ñepp manam dakko nañ manam fofu nak lañu am lañu amat benen moral benen ma'nawiya sen ma'nawiya yentibi sallallahu alayhi wasallam yekati nako fo lañ préparer mu melne nak bañuy mu melne bañuy jigi medina dañu préparer motax gis nga ñom dañuy xex ngir dañuy xex fi sabilillah bo ci xex bul top to nak am nga nganaay wala amuk xexal ci yoon yalla yalla lay dimbali daga ñu yentou dal ñu ba ci wettu badru mu manam mu kadde fofu ak sahaba yi fofu nak legi yentou bi ali sallahu alayhi wasallam xam nga bu fekkon te ni jamono ji la mani telephone amna ñu nek fofu da telephone tek ay nit fofu ndax te amna ay julit ño xam ñanga ci bir makka ta julit ñi xamu ñom ñanga fa bu fekkon telephone dafa am kon wa makka kon julit ñoy dañ téléphoné julit ñi leen amna ñi leen wa makka jëgëna ci bis tel dañ fa ak bis tel waté jamono joj dara amul ci walu joko dara amu ci légui nak yenente bi xamul ndax wa makka jëgëna fa xamul tamit wa makka ñaata lañ quraish ñaata lu am lu bëgg xam da xamul fan la koy xamé fofu nak yeenante bi sallallahu alayhi wa sallam dadi yamal ñet nit ali ibn abi talib ak zubair ibn al-awwam ak sa'd ibn abi waqas ñet ñooñu yeenante bi alayhi wa sallam dadi leen di yabal ak tuti nit ni leen dem leen ba ca badr ca ndoxma bu ko fe ngeen gessul ma quraish fan lañu tollu ak ñaata nit lañu fofu nak ñu daal dem fekk fa ca ndox moma ca ndox ndax te li tax koy cher rek dama cher ko ci walu wetu ndox ndax te fofu ndox mom rek mo fam ta ndox moma ñepp koy soxla kep kuy tukki rek wala kuy xex wala fo meunti jëm ndox mo nak ko soxla ndax da ngay ñew dinaas mu ñew fekk fa ñaari xalé ñuy wëgg nek xalé yu wëg nek xalé yoyu wa quraish ñoo leen ñu kon ñaari xalé quraish sori wuñ fi kon quraish ñi ngi ci boor bi fa lañ nek ak ñaata lañu ñu japp ñaari xalé yoyu indil yeenante bi sallallahu alayhi wa sallam indil leen bañ aksé nak bañ ñëw ba ci yeenante di julli
fekk bobu yoonte bi alayhi salatu wassalam mi ngi julli legui nak luñu waron def dañu na xaar ba yoonte bi paré ñu ko ñaari xalé yi dañu fekk bu ko defé yoonte moy lajante xalé yi waye dedet ñom dañu ñew rek ñu laaj leen leen waye yeen ñaar fu ngeen bok fa ngeen jige ñu ko ñun de ay wëgg kat lañ yo xamni quraysh ñoñu yoni ngeen ñu wëggal leen seen ay gilem legui nak ñoña daldi legui la mu am ñoña nak daldi bañ lool ndax tata ñu parce que bëgguñu xex xex manam d'accord yeen tibi sallallahu alayhi wasallam xelam dal na julli ñi ngi dem wante buñ sañoon ba legui rek buñ sañoon ñu tafé karawam abi sufyan ba legui buñ sañoon ñu tafé karawam abi sufyan motax yalla ni wa idhi'idukumullahu ihna fa'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum legui nak bi ñewé ñu enquête ñaari xal yi yeen fu ngeen jëf ñu ni quraysh ñu yoni pour ñu wëgal leen sen sen ay gilem kon legui ñum quraysh sori wuñ fi legui nak ñu enquête leen enquête leen bu leen enquêté ñu door leen sax ñu door xal yi ñu door leen door leen door leen waaw ñu enquête xalé yi ne leen yeen fu ñu joge ñun ñun kat wëgg kat wa quraysh lañu dañ ñoo yoni ngir ñu wutal leen ndox legi nak ñi nga xamni ñom ñoo leen japp bëgguñu wax wax joju loolu bëgguñu wax joju lutax ndax te bu fekkenta ni sax na ni wa quraysh ñoo leen yoni comme ñom dañu mara xex liñ bëgg moy ñu ni kët ñun dal Abu Sufyan mo ñu yoni kon bu ko defé ñu ni ah kon de wa kon nak quraysh neeku fi manam xex ka di neewuñ fi ñi fi nek moy manam karawam Abu Sufyan dini dañu waragal de dedet yalla wax nako ci alquran wa tawadduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum waye lo préparé wu lolu bet man la rek lo bet man la donte sax amna ño xam ñom ba wa walam sar ñom préparé nañ ñom walam sar ñom préparé nak lolu dañ ko waxon sa'd ibn mu'adh mo len waxal ñom ñep préparé nañ ko muhajirun nak mu am ci ño xamni ba legi nak liñ bëgg moy ñaari xalé yi wax ni kët ñun dal Abu Sufyan mo ñu yoni kon ñu xamni kon karawam Abu Sufyan wa fi nek ñu door leen ñu leen di door di leen door ba ñaari xalé yi daal di reconnaître daal ñun kët Abu Sufyan mo ñu yoni ñun nak manam duñ wa kufar quraysh duñ jeex quraysh Abu Sufyan mo ñu yoni kon ñun ci karawam Abu Sufyan lañ bok ñu dal li bayyi ba yeenti bi pare ci jullem sallallahu alaihi wasallam mu wax sahaba yi len idha saddaqakum daratumuhuma wa idha kadabakum taraktumuhuma sidqan wallahi innahuma li quraysh lolum mom ngeen d'accord ak ngeen ñaar dak yeen bañu len waxe deug xale da nga leena door bañu sene nak ngeen bayi len lolum nak dama ci manam lancer ben ki rek manam ñi nga xam moy enquête kat yi ndax li tax mané enquête kat yi groupe bi ay procureur ñi ci groupe bi ay procureur ñi ci groupe bi lol ñom di nañ ci jël ab leçon do te sax xam nañ ko wante limay wax rek moy lélé nit da fay enquête ba aksi ci enquête fo xamni kimi enquête lim koy wax deug la wante amna fu muy aksi ak mom ci mbugal kimi enquête ba kimi enquête dal di wax lu dul deug ndax mom li bëgg rek moy reconnaître yow ya def reconnaître ya def diko do mom ba légui xalé bi ki ñi enquête pour ñu bayiko mu dal di reconnaître ab fan dal ni waaw li mon mako def fekk defuko motax yeen ci bindi len alayhi assalam bañu fene bañu waxe deug da nga leena door ñu fen ngeen bayi len ñom li ñu wax deug la sadaqa wallahi innahuma li quraysh ñom li ñu wax deug la ñom quraysh ñoo leen yabal wa quraysh te ñom manam quraysh ñom ñoo ñew wa quraysh lañ de après yentibi daali waxal ñaari xalé ñeen
نيتل لما قريش انا ني قريش دي نيغي تي غناو توندو ولا يانتي بي ديال نيوم نياتا لا خالي نياري خالي ني باري نان دي يانتي صلى الله عليه وسلم ديال مانام سين لي نياتا لا ني ني دال خامو ني نياتا لا وانتي باري نان دال yent bi ni len ñaata lañuy ray ñaata gilem lañuy ray bis bu nek ñu ni ko dal leg leg manam bis bi dañuy ray juroom ñent gilem bis bi ñu ray fukki gilem manam leele ñu ray juroom ñent gilem leg leg ñu ray fukki gilem yeralti bi sallallahu alaihi wasallam dadi dañi kon nak al qawm fi ma bayna 900 ila al 1000 ni dal comme lima xalé yi wax lélé ñu ray joom ñetti gilem lég lég ñu ray fukki gilem kon ñi digënté juroom ñetti témir nit lañ ba jundi ndaxte benn gilem bu ci nek témir nit ñokay bok benn gilem bu ci nek témir nit ñokay bok après yent bi ñu leen waxa xalé ñeen ñan ño ci nek ci kilifa quraish man fihim من أشراف قريش تكيلي في قريش نين يوش نيك نين يكو عتبة ابن ربيعة شيبة ابن ربيعة أبو البحثري ابن هشام حكيم ابن حزام نوفل ابن خويلد الحارث ابن عامر طعيمة ابن عدي النضر الزمعة أبو جهل أمية بن خلف سبحان الله ñuy tudd ay kilifa kilifa ay kilifa kilifa yenente bi daldi wax subhanallah yenente bi daldi wax daldi wax nit ni len hadihi makkatu qad alqat ilaykum aflad kabidha allahu akbar yenente daldi makka de sanni nañu len seeni res manam sanni nañu len seeni dogi res manam makka li gëna cher ci sanni san nañ len ko utba ibn rabi'a sayba ibn rabi'a ni ay kilifa abu al-buhtari ibn hisam ay kilifa hakim ibn hisam mom te bir kaba gala juddo nawfal ibn khuwaylid al-harith ibn amir al-tu'ayma ibn adi nadr tama al-nadr ibn harith nadr mom qissam dara ñew inshallah ak zam'a moy papay papay sawra ak abu jahl ak umayyah ibn kharaf ni kan mo dess makka kilifa yep ñew na abou soufiane do nga fa dess ak abou lahab demul abou lahab dafa am kuko amé lon dor mu ñu ko yow légui jël sa place nga dem tabor bi wacc la manam moy fay bi may fay manam jël sa place nga demal ma lolu moy bor bi mu amé après sa'd ibn mu'adh dadi am lumu proposer yenenbi bi alayhi salatu niko ya rasulullah isko duñ la defal fi ben mbar rek ben mbar bo xamni fa ngay nek yaangi deg manam ñu nga nek ben mbar bo xam dal fa ngay nek yow bu ko defé buñu tassek noni bu fekke ñun gañ nañu len lolu moy liñ bëgg bu fekkenté ni ñom ño gañé fekk yow nekko won ci bir xex bi bu ko defé nga daldi nga laaj mëna dem and ak saw nit nga laaj mëna dem manam mom da nga am no rëcëk boba amono ko nak ndax té bul faté ni amna ñu bare ño xamni ñu la bëgg lool sax ñu bëgg xex lool mo xam ci muhajirin wala ansar ñom ñewu ñu nga madina legi nak buñ ñu gagné yow nga mëna dem ci say nit manam nga mëna dem madina ay nit nga fa ño xam ni ñun suñ bëggel ci yow gënul la tax seen bëggel ñom donte bëgg nañ la lo sax manam bu fekkonté ni xam nañu ni bu doon xam nañu ni dinañ tassé yow tay ji kon ñom kenn du dess ñom lepp ñew
لأنه ينتبه صلى الله عليه وسلم دادي رفت للهول خلط بوبو سعد بن معاذ وخ سعد بن معاذ ومي كليفة ومدينة لأنه ينتبه صلى الله عليه وسلم بأنه مانام بين جار مبار بو خامني فالاي نيك مام دال بلاص بو خامني فالاي نيك دي ديس دي جوخي ديغال دي جوخي ديغال تي نان لا نيي خيخي كينا كينا فيتاني كينا فيتاني كينا فيتاني كوكو يانتي عليه الصلاه والسلام موي ديف لول سبحان الله يانتي بي دالي ديفار دالي ديفار سولداري ني بريباري dim koy defal nak fiñ wara xexé ci mawdi'ul ma'raka ci xex bi manam place bi ñu xexé yenen ci bi sallallahu alayhi wasallam bi abaina huwa wa ummahatina di jundi nan fi moy placeu diw euleuk am euleuk placeu diw fi la fi lay dé diw fi lay dé diw fi lay dé diw fi lay dé diw fi lañ ko képp ko xamni jundi na fi lañ ko yaray rek fofa ba bis ba ci suba sa manam ci guddigi bam ko waxe ci suba sa noné lañu len ray lolou nak pour dal xel sahabay lolou pour dal xelu sahabay kon fofu lañ koy yamale lu neex nak du doy bu ko defé insha Allah rabbi ci jottaay bi ñu ñu dugg bu baax nak ci préparation bi nga xamni mom la al jaysh al islami don préparer ci loxal yenenbi ci njital yenenbi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ko fofu lañ koy yamale wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh